doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elas ñëw na ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elas ñëw na yow ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elas ñëw na ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elas ñëw na ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elas ñëw na ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elas ñëw na yow ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elas ñëw na ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elas ñëw na ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elas ñëw na ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elas ñëw na yow ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elas ñëw na ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elas ñëw na bu ma àggee ci baaj solution dina am parce que xam naa ne moom li may def sama kër mag yàlla rek ko xam waaw du dara nekk waaye waxi xale rek lay wax xam naa ne moom asalaamaaleykum asalaamaaleykum moo kii dee nelaw am asalaamaaleykum góor gi na nga def yaa ngi nelaw de xanaa koor gi la jàpp naka koor gi noo yendoo koor kañ jarta laaj naka koor gi moom waa saf koor gi tey kay taxu koo saf noonu ne xanaa dangaa ragal koor rek na leen def waay ñu sant yàlla caar kàll alhamdulilah alhamdulilah waarikal heure bi sax kan moo ciy dem kër jàmbur ah xanaa soxla woon rek maa ngi dee caane ci bunt bi sax di la ko laaj caane sa doom sa mos caane daa génnoon après dugaat na ci biir de caane duggul de caane fii laa dégg moom ci buntu kër yaa ngi ci biir ah man mu ngi ci biir ah wala laa romb xam naa yaa yàgg ci buntu bi rek xam nga des fois da ngay waxtu te koor gi bu la jàppee yow da ngay bëri wax yow boo xiifee problème la boo suuree problème la dëgg la kay dëgg la ah koor gi de moom sonn ñu loolu ndax parce que ñun moom yàlla doon na koor moom te bu ñu amee juróom-ñaari at lañ ko tàmbalee di woor ba léegi loolu jaaxal na ku la ko laaj xanaa man maa la ko wax man laajuma la ko nag laajuma la kañ nga commencé woor di waaye loolu yëpp indiwuma fi waxal li la fi indi yàlla dafa dogal xam nga ma ay wëllëreem dëgg la te defal nga ma teraanga boo xam ne keroog mënuma la koo fay parce que jabaru alaaj bu mu amee problème ñibbi si kër baayam ginnaaw yàlla yàggu ci yéen ko jël si xam nga sama soxna bi ci kër gi ma sonn ma lool teg ma fitna Karaba la sorcière te mënul digérer xale bi te man nag loolu dama ko bëgg a faj te yàlla dogal man gis naa sa jabar sëykat la woon man nag booy wuti soxna boo duggee ci koo xam ne maanaam yee ndey ji nekk sëykat boo duggee ci moom jabar ji mën a sëy ngay am ba tax na rek sama xel dafa tegoon sa doom xanaa sa doom caane doomu gat xanaa caane sa doom caane gaay waay yaay gaay doon kaay taxawal lii bala ngaa dem ci gannaaw koñ bi jàll fulak aleykum salaam fulak fayda laay wax de xam nga booy bi yaa muy balballu waxaatal mu dégg jox ko na jël ba jox ko ba jarul ba day taw day waaj a dem day waxal nga ne la ma la waxoon sànq rek laay wax sa baay parce que yàlla dafa dogal sa yaay dafa nekk sëykat itam man rek ay coono sama kër takkuma la nekk bëgguma la jabar faj mer soxna rek moo yëkkati xam nga ni moom naa te ginnaaw ay wëllëre lañu naa sol sama daal rek ñoom ci waxtaan ak yow baa mbeng sonn na la bu xoolal dama jël baa bu seen bële dama jël lee ñoo toog waay sama day lu am fulla laay wax de dëgg la kay fulla la ci yow mbeng daa sonn sonn naa trop moom ay mbeng waay xam naa ni moom ku am responsable waa dëgg
ñaan saa bu fajar dee. loolu rek moo ma yëkkat de ci jàll. waa doom Pape Nene da laa bëgg jël. te muy dégg. tontu ko tontul sa bopp. ah jot ngeen tase. mais dama xam ne wa. dama ni la waxtaan boo gis ci mbedd lay tàmbalee waaye ci kër lay mottali lañ koy mottali. ful ak fay dama yëkkati. te xamee ma ci ñàkk caaxaan. xamee ma ci caaxaan de man ku am responsable la te yoo xam nga ni. xam nga ni koñ bi ñu bari bu ñu sañoon tey ma jël seeni doom mais dama ci taamu mooy doom yi mooy ñi nga xamante ne xam nga doomu mbalit. bu la neexee nga wax loolu. mooy ñi nga xam ne loo indi ñu may la. bu la neexee nga wax dañuy xatal kër gi rek. bu la neexee nga wax léegi nag beng. dégg naa la. te dinaa la tontu. parce que da nga maa appel direct du foro. léegi nag. sama kër nga ñëw. lu ma neex laay wax. am nga ci droit lu ma neex laay def. maa bëgg. saa doom la. sama géej gi lu jógee. léegi nag sama doom mayu ma ko paa surtout paa boo xamante ne boo demee ca Ndakaaru gis nga car rapide yeeg njëgi njaay yi nu nii mel xur-xural ak accéléré freiné. tey nga bañ a wax loolu. may ma yeggali tu es chez moi. ah ma may ko loolu. wax keñ nee na maanaam yow yaa géej ji ca marché ba yéen a yem. jox ma cër waay jox ma ma cër. wàññiwaat wala ma yokk. jox ma cër. jëlal loolu doom jëlal. rus naa la de yow ce que déjà dafa désordonné. Oudé daa. mais dama la ba yàgg bàyyi xel. sama doom la dama yàgg bàyyi xel. yàgg naa la romb nga may gën. très normal am naa ci dugg. Thiané sa yaram dawul. waaw dama koy daw la yow. benn film vampire. sa yaram na daw. parce que déjà yow ce que mënut mel ni sa bëru Yaasin. boo xool nga ma bu baax ci kaw ba ci suuf xool nga ni man. kotoon tiir laa gis ci moom kotoon jëla juróom waxal sama doom la taajal baayam ci démboo jaay sa doom bu góor takk jabar sa jabar firndaal ko ba mu génn nga ñëw fii yolos di saaku ndimbal ñu dem jëli ko ñëwaat réglé woo problème boobu noonu sa jabar sikk na bëri na histoire xamul boppam yaakaar na ni moom asamaan suy daanu mën na ko joxe. mooy karabala social. loolu tax mu bëgg a non taxawal moo tax mu bëgg a indi kër nga réglé ma loolu. parce que kër gi géñe la géño benn man maa koy tax. yaa ko mën a rek. yow man géño nga tax yow boo taxoon géño rek la nga jabar xam nga lan la dégg jugal. jóg dem fan jóg dem fan. kun ne. nga ne man mi maa ko mën a réglé. yaa ko mën a réglé. wala boo ma tax ma mën a dugg sa biir kër daaw. xoolal ma xool nga ma. gis xanaa wax de xanaa wax de fin. dama la gis nga comme ni nga ko waxee ay mbëggeel képp xool xaw ma genre noo ko tuddee noonu ba pare. matoo kilifa benn dama du ma séeréer koo xamante ne matuma kilifa du âge du dara de soo réglé sa kër gi ba mu ordonné ba mel ni réglé naa ko ba mu mel ni moom loolu man nga jóg. yow réglé naa ko. jugal. fu ma jóg dem. da may daal jugal rek jugal. da may daal. jugal wala jugal. waaw bu joo. jugal rek. xool nga couleur yu bari bi laa mel ay séeméer couleur yëpp a ngi ci moom. mbaxane. jugal mbégg jugal. danoo soxla suñu bopp. Diallo tey nga seet ci yàlla. daa bay yow seetlu ma sax ci iblis. jugal rek bu ñu jugal. Diallo tey nga seet ci yàlla. Thiané doo ci wax. Thiané wax ci rek. ma ne ay li. ay toogal doom toogal. naa li ko waxal. Thiané wax dama laa bëgg. lu ngeen ma def nangu naa. ay paa bu ñàkk jom kenn da koy def. lu ngeen ma def nangu naa. damay fayu damay revanche kii buñ daan ñëw kër. waaw. léegi. à une condition. déglu sama doom lu mu la wax da ngay nangu loolu. waaw sa kër. papa tamit la. waxal bu d'accord ma dindi waxal. mën naa dugg sa kër rek la ko de ak ay conditions. waaw.
benn sa doom day sëy suñu kër nangu naa ah dégguma nangu naa waa ci kaw nangu naa dégguma waaw loo nangu may la sa doom sama doom jugal kay toog nii wallaay ñaar déglul ñaar jeexagul de ñaar waaw ñaar su ma sëysee lu ma wax loolu nga wax waaw lu ma bëgg loolu nga bëgg waaw lu ma waxul waxul dama lay aj ba ci kaw yaay capitaine loolu waxu ko bëgg la yow yaay capitaine ndànk rek gis nga lu ma sama lee ma bàyyi kër ga du sangu du cuuraay loolu moom temps génération du sangu. ku nekk la nga du sangu du cuuraay yow tamit gëj ngaa sangu de ah gëj ngaa yow gëj ngaa rag gisoon ne maa ngi nii di sangu man may sang sama bopp yow boo sang xam naa bu ñëwee moom yow boo sangoo tamit laaloo diw ah laaloo diw waaw laal ma di xam nga moo jël diw denc ko waaw mais xam nga lan la waxtaan nañ li ñu war a waxtaan ba pare la kaa buux may ma loolu doom doom may ma loolu rek ma sam rek moom puus waa léegi jugal waxtaan nañu waa léegi jugal dañuy waxtaan entre famille léegi jugal léegi dañuy waxtaan après ñu xool dama xale wax ñu waaw xool ba pare jugal dem wala ñu waay ko ci waxtaanaat wala ba moom dama wax waaw rek caane dama koy bàyyi de caane tee nga maa jàppale te dañ ko bëgg a bàyyi déet dama xaar ma dem xaar toogal maa ngi dem dégg waay demal ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elas ñëw na ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elas ñëw na yow ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elas ñëw na ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elas ñëw na ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elas ñëw na ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elas ñëw na yow ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elas ñëw na ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elas ñëw na ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elas ñëw na ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elas ñëw na yow ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elas ñëw na ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen